toog ba mu waxee boo tudd jumaa ji sëñ Fallou ñam kam sësal dana ko jël na ko de kon moo ko fal Cheikh Abdoul Ahad 1988 ba mu waxee la mu wax ci Abdou Diouf wax ji jaaxal ñëpp daa wax Cheikh Modou Badara Diop ne ko sama wax ji de jaaxal nañu bari daana ko xam ngeen wax ji lu ko andee daana ko li ma wax de bala ko nit ñoon xam ñëpp maase ci bañ ko def daana ko sama kàddu gii de boo ko peese woon ak kàddu yu bindee fi ci balaas réngi ji ñëpp koy diggandoo dajale ak njabootam wax leen ne leen coow li di dafa bari lool boo élection yaa ngi sës xam daan leen xam nga loolu di coow la ñu ne ko déedéet mu ne li ma ne Abdou Diouf dana toog ñoo ne du fi toog mu ne waaye buñ xamoon la ma xam ne kenn du ko nattable ndax xut bu samaan ak buur suñ borom dana ko xool ñeent fukk guddi wàcce ko ci asamaan su mujj si kon koo xam ne sax xam-xam ëggut foofa wala sax mu àgg ca da nga xam lu nit ñi xamut danaa siy netti loo xam ne ñooñu ñu ngay dund sëriñ Abou Mbacke mi suñu mbir bi xam mooy xel suñu mbir bi xam te jël baaru suñu Buxaari ak suñu xel yi suñu fàllu dañoo ñëw di siyaare si suñu Buxaari ba suñu daan waxee wax ja ñuy waxtaan seen waxtaan muuri ci biir oto bi bañ accès te seen teg suñu Buxaari di génne ci kër di julli ji nañ leen ko laaj ba suñu Buxaari génnee mel na ku leen di tontu nee na waxe suñu Abdou ji de ñu bari danañ ci wax ba yàqoo ci waaye buñ xamoon la tax ñu wax ko rek kenn du ko nattable kon ñoom foofu la nekk Serigne Saliou Mbacké président Abdoulaye Wade ba mu koy fal ñëpp xam nañ ne da ko ñaar ba na ko jugal nga wuti réew mi ñaareelu at ma gis ngeen dam ci jëfandikoo li ma li yéene Sëriñ Tuubaa laa ko ñaan kon moom daa waxoon ne nag sama kilifa yi dañoo amoon ndigal wax man nag ndigal lu ñaan laa am waaye day jëfandiku mu la mu bëgg mu am Cheikh Sidi Mokhtar xam ngeen 2012 kàddu yam waxoon yi adduna sépp ko xam leeroon na at mi weesu Cheikh Mouhamadou Mountakha moo ko wax ci làmmiñ ñoom ñëpp dégg te man ba mu koy wax maa ko njëkk a dégg ne ko demal ci borobu Sëriñ Tuubaa boo demee lañ fa la loo bëgg nga fas ko fa Sëriñ Tuubaa dana la ko defal kon nag lu ma ci xam ci loo xam ne seere la ndax loo ci xam ne kat doon na lu jaaduwut ñu jëme ko ci taalibe wala ci dëkk bi bu boobaa sëriñ bi na mu ko war a bañe ne la koy bañe kon loolu na ko ñëpp xam Cheikh Mouhamadou Mountakha weesu na foo xam ne dana wax lu neex nit lépp lu muy wax ngir yàlla jëm Sëriñ Tuubaa tax ak taalibe yi te moom bu dee ñun niti àdduna lañ dañoo manqué de matadi lu ne mën nañoo dal waaye moom mi fi nekkal Sëriñ Tuubaa lépp lu mu xalaat weesu na lépp ndax li àdduna jariñ weesu na ko li nit àdduna mën a li nit li ñu soxlaa nitu àdduna Cheikh Mountakha weesu na ko moo tax ku baax ki ci mujj gi biñ ko waxee ne ko nga doxale sa digg ak tubaab bi ay nit sëñ bi dana leen sama diggee ñoom de kenn doyuma ci ndax ku dul man rek mën nañ la xupp wala ñu xëpp la man nag mënu suma xupp mënu suma xëpp loolu nag def na ko ci ki ko fi nekkal waaye nag ci moom képp la yam nag moom mi fi nekkal Sëriñ Tuubaa kenn mënu koo xupp kenn mënu koo xëpp kon nag ñu ngi ñaan ñun ñëpp nag yàlla ñu tàbbal ci biiram yóbbaale ñu ci alfulkul masoon bi nga xam ne moom la Sëriñ Tuubaa def te dugal ci taalib yëpp te tàbbal ñu ci adxaltu nafsi wa jamii ahli fi jaybi afdali wara bi fadli wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu